ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki seen xam sa diine ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu baal te nangul ñu te jégal ñu di ñëwaat ak yéen ci seen bindu wàllu fiq ci téerab al imaamul axdari niñ ko baaxoo woon a defee di continuer gi yéen rek ci liñ nekkoon ci muy wàllu julleek àtte yi ci aju. suñ bind bi ñu jàll ñu waxoon ci julli ak melo yi nga xam ne mën na ko gaar, maanaam ki nga xam ne day julli bu mënta taxaw nan lay def, bu mënta toog nan lay def, àtte yooyu yëpp ñu waxoon ci. tey nag ñuy ñëw ci li ñuy wax qadaa salaati alfaita, julli goo xam ne daf laa raw naka ngay def ba fay ko. waaw loolu it lu jara bàyyi xel la, ndax mbokk yu bëree bëri dañu am jafe-jafe ci julli goo xam ne da leen a faatoon, julli wuñ ko, buñ demee ba bëgg koo fay, wala bu dee ay julli la, julli yu bëri la, buñ demee ba bëgg koo fay naka lañ koy faye. maanaam buñ demee ba am possibilité fay ko rek, wala ñu fàttaliku ko bu dee dañ koo fàtte woon. waaye sax donte ne moom danañ leeral ne julli moom du ceegi ne loo xam ne danga koy bàyyi noonu saa yu la neexee rek bam raw la, saa yu la neexee nga fay ko, déedéet. ngànt mooy tax nga mën koo bañ a julli, saa yu ngànt la dañee faaw da nga koy julli, dégg nga. ngàntee nag lu mel ni fàtte wala yu demee noonu, kon saa yoo ko fàttalikoo loolu da nga ko war a dem fay ko. léegi nag ci yooyu lay ñëw di leeral incha allah. mu ne faslun li ab teqale la, faslun yàgg nañ koo leeral. yajibu dana war qadaa ma fay la nga xam ne fi dimmati nekk na ci awloos min as-salawaati ci ay julli. nee na dafay war ci mukallaf julli yi nga xam ne dafa gàddu ci awloosam, ndax yàlla moo la ko teg, moo ko waral ci yow, gàdd la ko, maanaam yow nga war koo def. nee na loolu dafa war nga fay ko. waaw deene yàlla ci boppam moo moo la sant nga def nangam ci ay julli yooyee bu la faatee raw la, dafa war nga fay ko. waaw dafa war nga fay ko. wala yaxlu du dagan at tafritu sàggan fiiha ci ñoom. waaw nee na du war ci yow ngay sàggan ci julli yooyu. waaw ndax yàlla moo farataal ci yow nga julli ko, julli googee mu wutal la waxtu. jàngale woon nañ waxtu yi, fa waxtu wu ne fam tàmbale ak fam yam ci julli yëpp. léegi nag waxtu woowee bu paasee te julli woo ko, ndax ngànt, saa yu ngànt la jeexee, la nga war a def mooy fay, ndax mënatoo julli ca waxtu wa, ndax waxtu wa jeex na. waaw maanaam fi mu toll nii ab bor la, bor lañ koy jàppee. bor nag moom fay la tudd, dégg nga. te it da nga ko war a gaawe. waaw doo ko fàttaliku ba pare ne saa yu ma neexee, wala ngànt la dañ nga ne dangay toog ba bam ma neexee, déedéet. waaw ngànt taxoon nga faat ko maanaam ngànt taxoon rek nga leb, saa yoo amee dangaa war a fay. léegi nag doo ne da am naa ba pare damay toog sa bam neex ma, déedéet. julli amul loolu, maanaam bor la woon, saa yu ngànt la dañee dangay dem fay ko directement, loolu farata la. bu ngànt la dañee ba pare gaaw a dem fay ko, bu boobaa kon dangay am bàkkaar. moo tax mu ne fa bayyana wujubu suratil qada. voilà fi mu toll nii gaawe fay gi ci boppam dafa nekk warteef. waaw wa adamu tahawuni fii dalika ala al fawr. boo ko fàttalikoo wala sa ngànt la dañ, na nga gaaw dem fay ko, waaye du dagan nga koy yéexe fay googee. lu dul ne ngànt it moo waral yéexe fay ga. waaw maanaam dama ko fàtte woon, waaye bi ma koy fàttaliku it maa ngi ci ngànt loo xam ne mënta ànd ak may julli, dégg nga. bu boobaa it bu dee ngànt la moom, bu boobaa kenn du ko bañ. waaye daal nee na waru caa sàggan ci fay julli yooyu nga xam ne moo ko raw. ngànt yi nag du ceegi ne danga naan ngànt yi sa ngànti bopp lay doon, yoo xam ne yow yaa koy fental sa bopp, nga xam ne
mën ngaa jàpp lu la neex jàpp ne ngànt la waaw moo xam da nga koo fàtte tey bu doon da nga koo fàtte dañ koy jàppi ngànt bu doon da ngaa nelaw waaw bu waxtu way jot da nga doon nelaw waaw bu boobaa loolu ngànt la xam nga kuy nelaw moom moomatoo sa bopp wala lu mel ne nga nekkoon mësoor a goo woon wala nekkoo woon ab jullit wala nga nekkoon di gis reegal wala dereti mbaax wala yu demee noonu yooyu ay ngànt la waaw waaye ne bu doon ne damay liggéey wala yu demee noonu yooyu moom du ay ngànt mu jàll ne waman salla ku julli ku la yawmin ci bépp bis xamsata ayaamin juróomi fan fa laysa bi mu farritin déet muy aji sàggan nee na kon képp koo xam ne fexe na ba bis bu ne mu julli kon ko li muy wax mooy koo xam ne dafa faatoon ay julli yoo xam ne julli yu bari la waaw nga xam ne am na ay fan yoo xam ne julliwu ko dégg nga tey fi mu toll nii am na feebar yu dal nit ki yoo xam ne man tàggali ko sagoom nga xam ne mën na nekk hôpital nekk en coma wala yu demee noonu nga xam mën na toog ay fan yoo xam ne du xam ci daraam am du ànd akum xelam dégg nga léegi nag julli yooyee bu bëree it daf ko war a fay waaw léegi bu koy fay bu fexee ba bis bu ne mu julli juróomi julli bu boobaa kon dañuy jàpp ne kooku ku farlu la duñ ko boole ci ñi nga xam ne dañoo sàggan dañuy jàpp ne kooku jàmbaar la waaw masalan tey ki nga xam ne dafa amoon weer woo xam ne julliwu ko waaw am na weer woo xam ne julliwu ko moo xam dafa amoon ngànt moo xam moo ko tey léegi nag mu ñëw bëgg koo fay dañ naan ko yow kat boo fexee ba bés bu ne nga julli juróomi fan dañuy jàpp ne yow jàmbaar nga mais c'est pas forcément nag chaque jour mu julli juróomi fan mu fay juróomi fan waaye bu ko defee dañuy jàpp ne kooku jàmbaar la ku farlu la dégg nga léegi bu doon ne dafa am weer woo xam ne julliwu ko masalan ma jox la misaal rek léegi tey mu ñëw julli fay juróomi fan suba mu ñëw fay juróomi fan xam nga léegi loolu day am fukki fan ci ñaari maanaam tey fay na fukki fan ci ñaari fan gannaaw suba mu ñëw fay juróomi fan gannaawaat suba mu ñëw fay juróomi fan loolu da ngay gis ne day am kon ñaar fukki fan ci ñeenti fan nga xam daal juróom benn fan bu ko amee danga gis ne dana fay weer wi yëpp kon ndax gaawe na fay gi kon bu waa dañuy jàpp ne kooku ku farlu la jàmbaar la léegi nag ni nga koy fayee moom mën na nekk ci ñaari façon bu doon ne tey fi mu toll nii boo jullee suba da ngay fay juróomi suba julli tisbaar fay juróomi tisbaar julli takusaan fay juróomi takusaan julli timis fay juróomi timis julli gee fay juróomi gee loolu mën nga ko wala boo jullee suba nga julli ganeen suba julli tisbaar julli takusaan julli timis julli gee ci fay gi nga julli tisbaar su ay waxtu tisbaar jotee nga julli tisbaar fay ak suba ak tisbaar ak takusaan ak timis ak gee ca fay ca la ngay fay ba mu jeex dégg nga kon chaque jour daal boo fexee ba fay juróomi fan nga xam ne julli nga daal juróomi suba ak juróomi tisbaar ak juróomi takusaan ak juróomi timis ak juróomi gee ak sa bis bi nga toll nga xam ne bu doon julli weer la tey fi mu toll nii boo amee juróom benn fan rek daanaka da ngay gis ne mën naa sori mu jàll ne wa yaqdiha dana ko fay ala naxwi ma ci kem la nga xam ne rek faatatu faat na ko in kaanat neem nekk na xadariyatan di ko jug teew wa in kaanat mu ne in kaanat neem nekk na xadariyatan di ko jug teew xadaha na ko fay xadariyatan muy ko jug teew wa in kaanat neem nekk na safariyatan di ko jug tukki xadaha na ko fay ba tey moom it safariyatan ci ko jug tukki nee na julli nim la faate noonu nga koy fayee waaw loolu mooy régal bi mooy tënk bi bu gaaw bi
julli nam la faate melowam la faate ca melo woowa nga koy faye. bu doon ne bam lay faat boobu dafa nekk boobu tukki woo yaa nga fa nga dëkk dégg nga wala fa nga nekk danga faa sax xam ne fi mu toll daal nekkoo cib tukki nga xam ne léegi ñeenti rakka danga ko war a julli ñeenti rakka muy tisbaar muy takkusaan muy gee. kon bu boobaa boo demoon ba di ko fay it moo xam booba da ngay tukki moo xam tukki woo danga koy matal ndax bam lay raw booba danga ko waroon a matal. bu doon ne bam lay raw booba dafa fekkoon nga nekk cib tukki xam nga kon booba da nga ko war a wàññi. boo nekkee cib tukki ba mat dox bu wàññi sañ ngaa wàññi julli maanaam tisbaar sañ nga ko julli ñaar rakka takkusaan sañ nga ko julli ñaar rakka gee sañ nga ko julli ñaar rakka. léegi nag mu faat la mu raw la julli woo ko saa yoo koy fay moo xam booba yaa ngay tukki moo xam boobu tukki woo da nga koy wàññi ndax bam lay raw bam lay faat da nga ko waroon a wàññi. kon daal lii tënk bi mooy bu dee ne bam lay raw booba daa fekk nga waroon koo matal saa yoo koy fay ak fu mu la mën di fekk moo xam da ngay tukki moo xam tukki woo da nga ko war a matal. bu dee bam lay raw da nga ko waroon a wàññi saa yoo koy fay moo xam yaa ngay tukki moo xam tukki woo da nga koy wàññi. nam la rawee daal nam la faate daal noonu nga koy faye. waaye tey masalan maa ngi fii tukkiwu ma war a matal mu daat may faat mu raw ma dem bay tukki nag bëgg koo fay ma ne naa ko wàññi dañ naan ma déedéet duñ la may nga wàññi ko ndax bam lay raw bam lay faat boobu da nga ko waroon a matal. waaw kadalika it loolu ngay wax ci safaan bi bu doon da ngay tukki it mu raw la boo demee ba di ko fay it da nga koy wàññi moo xam fu mu la mën di fekk nag. sawaun way yamoo la kaana moo xam nekk na xiinal qadaay ci waxtu fay ga fii xadarin ci ak teew aw safarin wala tukki. waaw mooy li ma doon wax léegi rek mooy moom bu dee daf laa raw moom boo koy fay moo xam fu mu la mën di fekk moo xam daf laa fekk di tukki moo xam daf laa fekk tukki woo nam la rayee woon rek ngay xool. waaw julli gi daal ba ma koy faat la fan la ma fekkoon booba de tukkiwu ma kon bu ma koy fay dama koy matal. ba ma koy faat fan la ma fekkoon booba de dama doon tukki kon bu may fay it dama koy wàññi. waaye nag tukki ba na mat doxu wàññi du tukki nem pertukil tukki rek. mu ne wat tartibu toftale ak toftale baynal xaadiriyatayni ci diggante ñaari way teew wa bayna yasiril fawaiti ak ci diggante way néewi faat maal xaadirati ànd ak aji teew ja waajibun aji war la ma dikri ànd ak fàttaliku. wal yasiru aji néew ja nag arba'u salawaatin mooy ñeenti julli fa àddina topp lu ko yées. nee na day war ci ki nga xam ne it mooy julli ci waxtu wuy fay day war ci ki nga xam ne mooy julli waxtu wuy fay mu toftale ñaari julli yoo xam ne dañoo bokkaale waxtu. maanaam danga war a jiital nga jiitu teg ca wa ca topp loolu warteef la masalan tey fi mu toll nii tisbaar ak tàkkusaan dañoo bokkaale waxtu loolu jàngale woon nañ ko ca waxtu ya boo ko dégluwaatee dana leer. timis ak gee dañoo bokkaale waxtu dégg nga kon dañoo war a toftaloo maanaam tisbaar dafa war a jiitu tàkkusaan ci booy fay même boo fayut comme ni nga koy jullee nii rek. timis dafa war a jiitu gee waaw loolu da nga ko war a toftalee noonu maanaam sañoo fay tàkkusaan ba pare di fay tisbaar kon boo ko defee faw da nga fayaat da nga julli waat tàkkusaan boo fayee tisbaar pare da nga julli waat tàkkusaan. sañoo julli booy fay sañoo fay gee ba pare doog caa teg timis ba tey loolu duñ ko nangu ndax ñoom ñaar dañoo bokkaale waxtu dañoo war a toftaloo loolu waajib la warteef la nga jiital ki jiitu
teg ca ka ja war a topp. ak julli yoo xam ne dañoo néew ànd ak gu teew ba tey dangaa war a julli, dangaa war a fay. maanaam bu dee ay julli dañ laa raw te néew, te julli yu néew mooy loo xam ne mat na ñeenti julli jëm juróom jëm suuf, benn ñaar ñett ñeent. bu dee daf laa raw ñeenti julli ak julli gi teew dangaa war a fay julli ya jiitu ba pare, ñeenti julli yooyu la raw ba pare, wala ñett ya wala ñaar ya wala benn ba pare doog a julli waxtu wii nga nekk nii. waaw nee na loolu it dafa warteef la nga toftalee ko noonu, mooy nga fay yële la raw ba pare doog a julli gii teew. masalan tey koo xam ne moom lay wax noonu sax, waman kaanat koo xam ne nekk na alayhi di ko war arba'u salawaatin ñeenti julli faaqal la topp lu ko gën a néew sallaha na leen julli qablal hadrati njëkk aji teew ji, walaw xaraja ak donte day génn it waxtu waa waxtoom. masalan yow tey dama xëy julliwuma timis, julliwuma suba, julliwuma tisbaar, julliwuma takusaan, julliwuma timis, te gee mi ngi nii ñuy nodd. léegi man tey fi mu toll nii bala maa julli gee gi faw damaa war a fay suba, fay tisbaar, fay takusaan, julli timis doog a julli gee gi. donte ne bala maa defu yooyu sax waxtu gee day jeex it du tee moom yooyu moom dama ko war a fay ba pare ndax dafa néew. bu doon nag dafa mat juróom jëm juróom benn jëm juróom jëm kaw, masalan tey damaa amee juróom benn julli yoo xam ne julliwuma ko ànd ak julli gii teew, kon bu boobaa julli gii teew laay julli ba pare doo ko fay juróom yee ndax dafa bëri bu boobaa. waaye nag bu dee matut juróom nga xam ne ñeent la jëm suuf, bu boobaa dama leen di toftale, damay julli yee ba pare ñeent ya wala ñett la bu dee ñett, bu dee ñaar la damay julli ñaari, bu dee benn la damay julli benn ba boobu doo ko julli gii teew nag. waaw loolu ab sew-sew la. waaye du ma saña julli gii ba pare doog di dem fay yee. waaw wala ba ma koy fay ma bañ koo toftale, déedéet danga ko war a toftale. tisbaar dafa war a jiitu takkusaan, timis dafa war a jiitu gee. tey fi mu toll nii ne li saraa bi wax naan tey bu doon dafa dem ba ci catu waxtu wa nga xam ne léegi waxtu maanaam waxtu takkusaan léegi mu jeex, te moom julleegu takkusaan julleegu tisbaar, te waxtu wi léegi jant bi so, teewul fi mu toll nii nee na dafa war a julli tisbaar doog a julli takkusaan. waaw day fay tisbaar, day julli tisbaar doog a julli takkusaan, doonte ne waxtu wa du ko xaar sax. dégg nga bu doon timis ak gee la it noonu, nga xam ne waxtu gee léegi mu jot, léegi mu jeex, te julleegu timis faawu dafa war a julli timis ba pare doog caa teg gee, du sañ a jiital gee di doog a julli timis. waaw ci wàllu fay faawu dangay fay ku njëkk ka doog a fay ku ñaareel ka. waaw donte ne ku ñaareel ka waxtoom dafa jot it wala waxtoom day waaj a jeex it du tee moom danga leen a war a toftale. boo ko deful rek nee na bu boobaa am na bàkkaar. bu boobaa nee na am na bàkkaar. fa in xaalafa wa qaddama al xaadira bu boobaa saxat waaye ma al ismi fil amdi doona nisyaan. kon koo xam ne dafa amee buuri julli na xam bor ya ñaata julli la. bu dee ne benn la wala ñaar wala ñett wala ñeent na leen julli ba pare doo ko julli waxtu wi teew. waaw bu dee ne nag ëpp na ñeent jëm juróom benn jëm kaw, bu boobaa na julli waxtu wi teew bu paree fay yële. waaye juusu dana dagan alqadaa u fay ka fii kulli waxtin ci bépp waxtu. ci bépp waxtu nee na fay amut heure. waaw xam nga bañu lay jàngal waxtu yiñ tere naafila dafa la am waxtu yoo xam ne dañ ne woon dañ fay tere naafila. waaw waaye bu dee jëmmi fay moom julli gu la raw nga war koo fay, kooku amul waxtu. waaw kooku amul waxtu boo xam dañ naan waxtu wi lañ koy fay, waxtu wi kenn du ko ca sañ a fay, déedéet. waxtu wu ne mënees na ko fay 24 heures yëpp waxtu wu ne ca fala wala
wala bul na pour nga fay ko ca waaw moo xam ba jant bi fenk la moo xam ba jant bi sola moo xam fu mën di doon ca waxtu yañ la waxoon dañ koo tere naafila bu boobaa lii moom farata la ba pare daf laa raw danga ko war a fay ci waxtu wu mën di doon dégg nga danga ko war a fay waaye amul waxtu woo xam ne dama naan waxtu wi mën naa caa fay waxtu wee mënuma caa fay déedéet comme ni mu amee ci naafila nga xam danga naan waxtu wee mën nga naafila waxtu wale sañoo naafila wala yatanaffalu te du naafila man ka nga xam ne alayhi war na ko alxadaaw fay nee na it koo xam ne dafa am julli yoo xam ne daf ko war a fay muy julli farata nee na kooku du sañ di naafila déedéet yow ami boru farata ba pare dem di naafila déedéet loolu duñ la ko may ndax naafila moom ndool leen la rek lee nag bor la boo war a fay léegi nag boo demee bëgg a naafila dañ naan la lee ngay dem di ko naafila demal nga fay ji ko waaw doo yoru bor ba pare di maye kon dañ naan la ngay dem di ko mayee ji demal nga faye ko sa bor bi waaw ndax fay bor moom farata la te naafila moom te maye nekkul farata waaw kon loolu ngay waxaat ci julleeg naafila jullik farata ak naafila jullik farata bu dee da ngaa am ay bor yoo war a fay bu boobaa dañ lay tere nga naafila waaw doo sañe naafila ndax bu waayi dañ naan la bu dee da ngaa nar a naafila lii ngay naafila demal nga faye ji ko sa bor yële moo gën a nekk farata wala yusalli du sañe julli adduha yoor yoor jullig yoor yoor wala xiyaamu ramadan du cee génne taxawaayu ramadan waaw julli yi ñuy julli yoor yoor du ko mën a julli muy julli boobu jullig naafila la dégg nga mën na nekk ñaar rakka mën na nekk ñeent rakka mën na nekk juróom-benn mën na nekk juróom-ñett ak ñeent donte ni ñeent jegën waaye du ko saña julli waaw ndax léegi dañ naan ko la ngay julli ñaar rakkaay yor yor muy ak naafila demal nga fay ko sa farata yee la faat yee la raw kadalika julli yi ñuy julli ramadaan bu dee weeru koor naafila yooyu ñuy def bu ko naree naafila dañ naan ko demal nga fay ji ko sa bor yele waaye du ko sañ wala yi juusu du dagan la foo ñeel ko illa safu ndare safa wal witr ak witr wal fajri ak fajar wal iidaani ak ñaari julli iid yi julli iid mooy julli tisbaar ak julli timis waaw julli tisbaar ak julli timis moo tax wala iidaani day dugal non maa ngi naan julli tisbaar ak julli timis al iidaan mooy julli korite ak julli tabaski mooy rakkaay yooyu ñuy julli ca mbooloo ma dégg nga julli korite ak julli tabaski ñoom ñaar ñooy al iidaani waaw dégg nga wal xusuufu ak murug weer dégg nga wal istisqaawu ak baawu naan waaw ak baawu naan nee na yooyu moom mën na koo julli danañ ko may waaw xam nga dane woon ki nga xam ne dafa ami boori julli kenn du ko may muy naafila waaye nag am na yum ci seete yoo xam ne nee na ay sunna yu feddali ko la yooyu moom nee na danañ ko may mu julli ko lu mel ne safa ak witar waaw mooy boo jullee gee ba pare ñetti raakaay yooyu nga gis ñu di ko julli mooy safa ñaar raakaay yu njëkk yi lañuy wax safa benn raakaay bu mujj bi nga xam ne day beru moom lañuy wax witar nee na loolu danañ ko may sunna su feddali ko la ñaar raakaay fajar mooy ñaar raakaay yi ngay julli laataa ngay julli suba ñaar rakkaay yooyu neen danañ ko may tax julli gu rax yi bala moom it al iidaani dama cee juumoon léegi ñaari julli iid yi waaw mooy iid rek comme iid day ni baat bi la def musanna def ko ñaar
ñaari iid yi mooy iidul fitr mooy feetu korite ak iidul adha mooy bu tabaski. ñaari julli yi ñu cay def nag ci yoor yoor bi xam nga ñoom it sunna lañ ni guñ ci farata waaye sunna yu feddaliku la moo tax moom it nee na donte ne am na bëri julli du tee danañ ko may mu julli leen. wala tey bu dee ne weer wi ci boppam dafa muuru di ñuy wax jàpp weer wi wala jàpp jant bi loolu it danañ ko may mu julli bu dee ne dafa muuru ak donte loolu it jar na leeral waaye loolu moom day aju ci wàllu scientifique moo tax. ak li ñuy wax baawu naan buñ ne dañuy santaane yàlla ji dafa kiiwut asamaan si dafa tawut ñu soxla ndox pour nit ñi wala pour jur gi boobaa it sañ nañoo def li ñuy wax baawu naan julli ay ñaar rakka pour ñaan yàlla boobaa it julli googu julli gu feddliku la maanaam sunna su feddliku la danañ ko may donte ne am na boori julli mu def ko. kon julli yi naafile yi ñu la wax moom ci masab Malik dañoo jàpp ne na maanaam julli sunna yu feddaliku la léegi donte ne am na boori julli du tee danañ ko may. waaye jiw su dana dagan li man ñeel ka nga xam ne li man ñeel ña nga xam ne alayhim war na leen alxadaaw fay ay salloo ñu julli jamaahatan ci mbooloo isa stawat neem yamoon na salaatuhum seeni julli wala salaatuhum seeni julli isa stawat neem yamoon na salaatuhum seeni julli. nee na ñoo xam ne dañoo nekk mbooloo ba pare bokk ay julli yoo xam ne daf leen a raw sañ nañoo dajaloo ñu fay ko ñu ànd fay ko waaw. masalan ñun juróom-ñaar lañ xam nga kon mbooloo lañ bu ñu ëppee ñett rek mbooloo lañ ñu bokk benn bis boo xam ne ñu ne teykat ñun suñ julli démb yi benn lañ ci julliwul suba tisbaar takkusaan timis gee julliwuñ ci benn ñun juróom-ñaar ñëpp waaw. kon bu boobaa sañ nañoo jiital kenn mu jiite ñu fay suba mu jiite ñu fay tisbaar mu jiite ñu fay takkusaan mu jiite ñu fay takkusaan mu jiite ñu fay timis mu jiite ñu ba tey ñu fay gee ñu ànd julli ñun ñëpp rek waaw. bu ko defee ñu wut ku ñu jiite mu jiite ñu waaye ci sartu ñoo bokk julli yu ñu faat maanaam julli yu ñu raw bu dee ne ñoo ko bokk waaye tey ne bu dee man tisbaar moo ma raw yow tàkkusaan moo la raw kee gee moo ko raw kële suba moo ko raw ba pare ñu bëgg a ànd loolu mënta nekk parce que bokkuñ julli yu ñuy julli. wala man tisbaar moo ma raw ñee tàkkusaan moo leen raw ba tey duñ mën a ànd donte ne kee ñeent rakaa la man ñeent rakaa la it waaye du tee dañoo bokkul duñ mën a ànd ndax ñee tisbaar lañ ñee tàkkusaan lañ bokkuñu yéene. kon faaw julli bala ñoo mën a ànd julli day nekk dañuy bokk ay julli waaw. ñun ñëpp kat julli wuñ tàkkusaan kon mën nañoo ànd jiital kenn mu jiitu ñu tàkkusaan bu dee ne dañoo rawoon dégg nga. bu doon tisbaar moo ñu raw nga xam ne julli wuñ ko it buñ demee ba koy fay mën nañoo def mbooloo ñu jiital kenn mu jiite ñu waaw. waaye na fekk ne ñun ñëpp ñoo bokk julli guñ julli wut ñoo bokk julli gu ñuy fay ba tey waaye bu dee ne ñee dañuy fay julligee ñee di fay julligee wala kee di fay julligee kee di fay julligee duñ mën a ànd kenn ku ne kon bu waa da ngay beru rek nga fay sag julli waaw. mu ne waman na see ku fàtte xanda dama limub la nga xam ne alayhi war na ko minal xadaay ci ak fay sallaana julli àndadan ab lim laay bu xa bopp des maxoo ak moom chakkun sik sàkk. nee na koo xam ne dafa fàtte limub li ko raw ci ay julli waaw moom xamatul ñaata julli la war a fay moom daal julli yi ko fay yi ko raw moo xam bëri na moo xam bëriwul moom daal xamatul ñaata la waaw. xamatul ñaata fan la bu dee ay fan la xamatul ñaata julli bu dee ay julli la waaw. te moom leer na ko ne am na julli yu ko raw moo xam bëri na moo xam bëriwul waaye xamul ñaata la moom bu waa dañ naan ko yow da ngay julli di julli bam leer nañ la moom lii nga fay nii moom dafa ëpp waa yeesut waaw. masalan tey ki nga xam ne dafa am bor rek ma jox la ko ci misaal ki nga xam dafa am bor war koo fay te xamatul bor ba ñaata la waaw. te kam yoreel bor moom xam nga du ñëw naan ko nangam la ndax suñ borom la maanaam julli boo ko faatee war koo fay
li wala fi naan yàlla kenn du fayanteeg moom it loolu kenn du ko wax ndax yàlla ci boppam day fayantoo waaw lii mu la teg nii boo lànkee bañ ko def ab yara nga bu mu yor boo xam ne daf la koy duma dégg nga parce que kon boo nee du ma fayantoog yàlla it yàlla moom dana fayantoog yow maanaam julli bu la rawee da nga ko war a fay bu dee ne xamoo na ñaata julli nga war a fay ndax daf laa réer ndax wala sam xel baaxut kon bu dañ naan la yow da ngay julli yu bëree bëri yoo xam ne da lay leer ne fi mu toll nii boo ëpp di yeesut waaw masalan tey dangaa yoreel nit ki xamoo ñaata nga ko yoreel waaye daal man leer na ma ne moom li ma ko yoreel moom mëtut 5000 waaw moom koy daf ko yées moom xaw ma ñaata la waaye moom mëtu ko moom léegi kon booy naa yëkkati 5000 rek jox ko mu leer ma ne moom kon li ma ko fay bu ëpp di yeesut julli it noonu ngay def bu dee daf laa raw te xamoo ñaata la fàtte nga ko moo xam dafa bëri ba nga fàtte ko moo xam bëriwut waaye sam xel moo baaxul wala yu demee noonu bu boobaa da ngay fay di fay ba mu leer na la fi mu toll nii li nga fay ci julli bu dafa ëpp waaye moom yées moom defu waaw bu ko defee noonu lañ koy lijjantee kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu ndax bunt bi ñëw ci yeneeni wax lay wax ci bunt bu am solo la nag bu jar a bàyyi xel mooy julli ci boppam boo ca juumee noo koy defare waaw wala boo ca yokkee wala boo ca wàññee dégg nga wala boo ca dee def ay lu mel ne yu ca bokku daal ay lekk ay naan ay dolli ca dara wala wàññi ca dara dégg nga wala fàtte ca dara moo xam yaa ko tey moo xam te yooyu yëpp dana ci ñëw ku ci juum daal waaw ku ci juum rek juum ci julli waaw mooy baabun fi sax yu maanaam juum rek dana la indil façon njuumte yu bëree bëri nag yoo xam ne ku ko def ci julli lan moo cay àtte ba lan nga koy defe rek yu demee noonu incha allah waaye loolu dañ ci joxe digtaje incha allah kon ñu ngi jéglu bu baax a baax lu ci jub ci borom bi la subhanahu wa taala ñu ngi koy sant lépp loo xam ne it dëng na ci aji leeral ji la ñu ngi koy jéglu bu baax a baax wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu